moo tax barki démb bi ma déggee mbokk waaraatekat boobu toog di dal ci kaw ñiy zikkar àjjuma naan bokkul ci diine ji yonent bàyyiwu ko fi woon ay nit yu dajaloo di tudd yàlla naan allah allah mu ne loolu bidaa la yonent bàyyi ko di ko naqarlu nag di ko metitlu na ko yaa ñàkk fay dëgg yow boo xamoon lii xew ci Arabie Saoudite jamono yii nu toll ak ni ñu def ndono yonent ni ñu ko walbatee nga ne ci patt di lijjanti kuy tudd yàlla ba mu metti ci sa xol te ngay yëg ne la doon baax ca ndono yonent yëpp ñu soppi ko jox ko ay nit yu gëmul yàlla ñuy fowi diine ji foofu kon c'est pas possible loolu yëpp yow nga mën ko noppi waale bëgg gëmloo nit ñi ne mbir ma daala nga foofa daal seen fii dara new fi te fekk xol bu bon kese la loolu kenn mënu ko lijjanti xanaa doone mu football ba ñu fay def ndono yonent la xanaa doone ma loolu la leen yonent bàyyee waa lu tere ñoom loolu ñu kaas ko mës ngaa dégg ñu kaas loolu yéen ni Arabie Saoudite mel ci football tey doo dégg mukk mu taxaw di ko dénoncer abadan parce que ñooy ay sëriñam waaw léegi yow sa sëriñ ñi ci lu bon lu xaraam loo xam ne bu yonent dellusi woon yet lay gàddu boole leen ca ñami xeexal nga ne leen fa kupp di wër kiy tudd yàlla naan ko lu tax ngeen di dajaloo tudd yàlla man dakkarani fi mala'in dakkartuhu fi mala'in xayru min mala'ihi yonent nee na yàlla nee na ko waxal ma jullit yi ne leen bu ñu dajaloo di mu tudd ci mbooloo man yàlla danaa leen tudd ca mbooloo ma gën mbooloo yenu yor te mooy waa mala'ul a'la te foofu kuñ fa tudd nga texe ah du ñëpp la seen tur di dem ca kaw de du ñëpp la seen tur di dem ca kaw de sunu àddina bi ñàkk fayda bii rek du ñëpp la ñuy waxtaane présidence de ah am na tur yoo xam ne bu leen yàlla tuddee sa parce que ca gaaña la ñu bokk te sunu borom nee na boo ma tuddee yow képp danaa la tudd man ci sama bopp képp waaye bu ngeen ko defee mbooloo tudd ma ci mbooloo ma yóbbu leen ca mbooloo mu gën a kawe seen mbooloo gën ko sell ma tudd leen fa yow ngay lijjanti kuy tudd yàlla lu bon li muy def te ba fa ñoo yore milliards jullit yi parce que ki dajaloo jëlul xaalisu kenn de ki dajaloo jëlul xaalisu kenn waaye ñee nag dañoo jël sunu xaalis ñun nit ñi di dem di aji di fa bàyyi ay milliards te ku ne xam ne ne million yombatul de Ben Salman ma fa nekk nga xam ne bis bu ngeen xëyee ñu ne Arabie Saoudite def nañ ko réewu layig bu leen dara bett keroog Cheikh Mouhamed Diop mi ngi may wax ne léegi ma ngay tabax sax faf kaaba boppam nag faf waaw te dana ko yeggale ma ngay tabax kaaba boppam boo xam ne moo kaaba gi teg bu paree nag lam ciy jublu la ñuy lijjanti waaye ma nga ca lépp lu xaraamoon ba kenn du ko def ci màkk lépp autorisé na ko ñu koy dugal màkk hôtel bu bon ak fecc ak baal ak football ak lépp lu am Amérique fexe nañ ba autorisé ko biir màkk boroom xam-xam bu contesté ñu jël la dugal ci kaso bi ba pare bu leen di defal promotion caaxaan yi muy def promotion bu koy def imaam yi la koy def loo xoolal ku toll ni Cheikh Kalabani yi na mu toll moom la ñuy yóbbu ci piscine yi muy simmeeku di sangu nee na pour wan yahud yi ne leen l'islam du diine bu dellu ginnaaw daal diine bu moderne la day laaj léeg-léeg am ay waxtu da ngay soxla sa bopp simmeeku dem foo ak na mu toll ci âge wallahi wex tàll ak sikkimam simmeeku di dugg ci ay pësën di yëg ci ay moto di war di foo daal pour nee na wan tubaab bi ne leen ñun suñu l'islam bi terewul li wala affaire yu ñàkk fayda yooyu loolu kan moo ko sañ a def loo fii benn kilifa diine kenn sañu imaam bu ko ci nanguwul ñu jaar ak yow ca ruq ba waaw loolu yëpp nag ab nitu diine di ko gis mu waroon a metti ci xolam nga ne ko fa kupp di lijjanti kuy tudd yàlla